بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على إمام الثقلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام وعلى من اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. del siwaat ci darsu bi fàttalihante laayihante biir démb ñu ngi yeewaloon ci julli day baax ginnaaw bi jaam bi jooxee julli ba noppi yooya mu doon junj ci biir julli gi muy ay melokaan yu bari yoo xam ne mel na ni ci biir julli gi daf ko war a jajji teg ko ci yoonu siraatil mustaqim waaye mu xam ne moog mbindeefu yàlla yépp ñoo yem ci biir julli gi mel na ni poto lamp mel na ni garab mel na ni lépp lu taxaw waaye nirulu na jur gi nga xam ne ñooy taxaw ak seen ñeenti tànk wane na ne ruuxu boobu di daw ci yooyu mooy ruux bi ne ci moom rek kees yi rek ñoo wuute raam lu na ca sujjóot ga fàttale ko ay bokkam won leen ne benn lañ kenn ki moo ñu bind daf ko soob rek ñu dàq leen ak bind gën leen waaye du ñun ñoo def suñ bopp nii ñu mel nirul na fa bidong yeeg satala yeeg janj yeeg lépp lu toog ba muy pare nag mu ñaanal ñi gëm ñaanal ñi nga xam ne asaabu simaal lañ ngir yàlla yër leen ca yërmandeem gu yaatu nga xam ne inna rahmatallahi wasi'a kulli shay yërmandeem boobu nga xam ne lu ne xëj na ci mu dellu baal leen boole leen ci ñi nga xam ne ñooy jaamam yi ñuy wax nit walla jinne Muhammad moomu nga xam ne moo ñu àndil julli ci tukkeem bu rëy boobu dafa daj ay coono comme niñ la ko waxee woon ca la jiitu lu njëkk muy am teraanga bu toll ni julli ak li ci nekk ci ay ngëneel te dem bu junju nañ na ne la képp koo xam ne mos ngaa julli soo defee bakkaar bu la yóbbu safara sax màndargaay julli yooya feeñ ci yow ca sujjóot ya walla ca rukkoo ya walla ca njàpp ya mën na la xettali ba nga bokk ci ñi ñuy ram kon loolu ki am loolu njëkk muy yegsi ci loolu metti woon na lool ndax ne nañ la ca tàmbali ga Waraqatul ibnu Nawfal ba yonent njëkkee gis Jibril te mu wàccee ci moom Iqra ba mu jaaxle lool Xadija nga xam ne cousine la ci Waraqa moo ko fa yóbbu Waraqa woon ko ne ko yow naamuus ba nga xam ne moo wàccoon ci Muusa wàcc ci Isa
moo wàcc ci yow su ma fekkee woon su ma yàlla mayoon bu ma fekkee bañ lay génnee Makka gi ngay gàddaay dem ci beneen dëkk danaa la dimbale kon de danaa la wëllu mu ne ko walla man ma génnee leen mu ne déedéet amul kenn koo xam ne mos naa woote lu mel ni lii nga oote ndari ay nitam génnee nañ ko loolu nag ay xam-xam yu bari soo gisee ma delloo si loolu dafa am xam-xam yu bari yu ci nekk ak yu sew sewaat ndax yàlla dafa wax yónnent ne ko wala boog yàlla dafa wax ne ci suuratu juma huwa lazi baasa minkum rasulan yatlu alaykum ayatihi wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaaba wal hikmata hikma bi ne ci loolu nag moom lañ soxla mooy ki yónni ci yéen arab yi ab yónnent waaw wala si baasa fil ummiyina mooy ki yónni ci yéen parce que ummi boobu arab yi la ci jublu woon yónnent boo xam ne day jàng kaawteefu yàlla yi maanaam di leen nettali kaawteef yi nga xam ne jiitu woon na ci ay yónnent ak seeni xeet la xewoon seen diggante mu leen di jàngal aaya yooyu di leen ko nettali xisa yooyu di leen di jàngal aaya alquran yii wàcc ci moom di leen jàngal it nag téere bii di alquran waaye di yar seeni bakkan ak seeni jikko ngir ngeen sell baax waaye di leen jàngal hikmatu hikmatu mooy li ci ginnaaw mbind mi Waraqa mu ne yow yónnent bi léegi nag am na benn muskila bu ne foofu ñenn ñi ne nañ Waraqa est-ce que tuuboon na wala tuubul waaye ñu ëpp ci borom xam-xam yi ne nañ Waraqa dafa fekkee nubuwa waaye fekkeewul risaala nubuwa mooy sol nañ waa ji xam-xam bi mais yebalaguñ ko pour mu woote ndax tombe na iqra bismi rabbika allazi xalaqa xalaqal insana min alaqin iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam fa wax yu bi ne kekk waaye waxaguñ ko ne ko yaa ayyuha mudassir qum fa ansir waxaguñ ko ne yaa ayyuha nabi xool sa xeet ak ñi la jege donc kon xam-xam beeg ci moom te yabalaguñ ko loolu ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel yàkkamti ak wilaaya yàkkamti daraja yàkkamti mbooloo yàkkamti cëriñ bum la yëpp ci dañ la tàmbalee formé te pareegut nga mel ni docteur bi ñuy formé rek mu ngi école bi pareegut mu génn gàddu mbuusam di sàcc ne docteur laa man naa lii di woon nit ñi ñuy ñëw mu leen di bindal ay ordonnance aka def nangam ak nangam suñ ko jàppee dañ koy tëj péyëb yàlla bi noonu la mel su dee ñu ngi lay defar te pareeguñ bal woote nel tekk ba woote jot moo tax Muhammad bi ñu ko joxee loolu ci tàmbali gi wan nañ ko ne ko ab yónnent nga waaye ootelewuñ ko maanaam sol nañ ko mbóot mi mooy am na nabiyun waaye nekkagul rasul xat nu bi a soloon nañ ko ak wahyu mbóotam ak yónnent waaye nag lama ursila yónneeguñ ko diggante boobu nag la Waraqa dee kon moom nangu na ne kii ab yónnent la ndax nee na ko su ma fekkee woon bala sa mbokk yi di génnee danaa la dimbale kon nangul na ko ak nubuwa moo tax ñu bari ñu ne muslim la am na benn borom xam-xam bu ñuy wax docteur Ousmane Al Khamis moom bokk na ci ñu wax loolu ak keneen ku ñuy wax docteur Mohammad Nuruddin ak téere fuqaa yu bari ak téere siira yu bari borom xam-xam yu bari yoo xam ne nangul nañ ko ne muslim la waaye nag du sahaaba parce que fekkewut bi ñuy yónni yonent bi
parce que nee nañ diggante boobu fatara bi ci la dee. am na ñu ne mot na 2 ans ñu door ko yebal pour mu woote ji àlla kulli haalin amul ku woote lu mel ni lii nga woote te génnewuñ la yow bi la yàlla dimbalee ba ñu wax la xikma bi nekk ci njàpp rekk waay sooy jàpp del teewal loolu xikma bi nekk ci julli rekk waay sooy julli del teewal loolu parce que foofu makka la ci yow xaatir boobu ngay xaatir sa makka la sa bakkan bi ne la waayu bu toog fii di tardel sa bopp jàppal génn fii bul toog fii di tardel sa bopp ci julli gi julli li ngay julli génn fii sa mbokk yooyu ñu ngi lay génnee makka bañal loolu xeexal ak sa bakkan ba bum la génne ci sa makka googu jóg nga li la yitteel fi mu toll nii mooy yàlla soo bàyyee ko ci liggéey rek yaa ngay xeeñtu ji xam-xam yu yàlla ya na la wét ne Muhammad génnee nañ ko Makka waaye ci ndigal la demee de waaye taxut mu ballam nekkoon ndax su ko bawoon mun na del siwaat Makka ndax li ko waa Makka di tere liñ ko bañee su ko bàyyoon rek ne fa waaye moom dafa nangoo génn Makka dem Madina fukki at xam nga juróom-ñeenti at après yàlla delloo si waat na ko Makka mooy soo résister sa bakkan yooyu mu la bugg a génnee yooyu mu la bugg a gëmloo soo résister rek moom dana dem nga del si waat ci sa Makka ga nga xam ne sooy jàppati di teewlu sooy julleeti di teewlu su boobaa inna salaata tanha anil fashaa'i wal munkar dal di wàcc ci yow wala zikrulaa yi nag moo cay topp ndax su dee yii yaa ngi koy teewlu da ngay bëgg di fàttaliku yàlla te waa qiima salaata li zikri yi yàlla ne la kon rakka yooyu ngay geste yooyu ngay def li Baye Assane Dem waxoon ne soo kabaree rek julli gi jeex na li ci des ay yëngatu la su boobaa yow julli gi day maanaam yëngatu yooyu day dem fàttaliku yàlla rek mooy nekkati sa teewlu ci biir julli mooy nekkati sa julli waxtu wi nga jubloo géewu xam-xam yooyu dina am ko la wax ne yow da ngay taral sa bopp rek demal defi nangam moo gën jàng mi nga topp li nga jàng day na dañ laa bugg a génnee Makka googu nekkal ci li nga nekk te gàddaay kooku gàddaay boobu nga ko gàddaay mooy dem nga Madina gàddaay bañ koo déglu gàddaay bañ koo topp mooy sag Madina su yàggee rek da nga dellusiwaat Makka ubbi ko mooy la nga doon ut ci xam-xam yooyu da nga ko am ci sag tabe gi la ñàkk nga fay rek li nga liggéey di nga ko jox nit ñi toog dañ la bugg a génnee sa Makka googu gàddaayal ñooñu bul déglu li ñuy wax nekk ci sag pas-pas mooy sag Madina su yàggee rek yàlla dina la ubbi ba ñëpp xam ne joxe gi ngay joxe moo la jox teraanga gi tey bayil ñii ngay àndal dañ lay tardeloo sëriñ si dañ lay nax rek gàddaayal seen wax yooyu ak seen conseil yooyu ànd ak ñoo baax ñi ndax waa safara bañ leen laajee maanaam bañ sonnee lañ wax yàlla mooy delloo ñu àdduna ñu ànd ak ñu baax ñi tey saraxe kon joxe ngi noonu bi ma la wax kooko ku la ko bëgg a tere bañal ànd ak ñu baax ñi ku la ko bëgg a tere bañal gàddaayal seen conseil yooyu nekk ca la nga nekk bés dana ñëw rek ñu xam ne àndaale na doo ko baax rek ndax tey ñi fi baax yépp ñu leen di sukkal ànd ak yonent yàlla Muhammad ànd ak Quraanul Karim ànd ak sëriñ sa ànd ak ñu baax ña moo leen jox teraanga gi tey ñëpp dagg nañ ut si leen kon loolu na nga ko sóor ci sa jaamu yàlla gi nga nekk ci sa teel a koor gi nga nekk yow gone gi ñu naan la mbott yi ngay ooral dañ la bëgg a génne ci sa Makka googu góorgóorlu nga nekk ci da xam ne yow yaa ngeen mbott te mbott santaanewul koor yàlla santaane koor te ku dee ak paxam Muxtaar Sekk Mbooloo daana wax ne barsax tuddul barsax la ku ne la nga fa def nga fay fekk
bàmmeel it noonu la loo fa jiitalul doo ko fa fekk àllaaxira it noonu la looy épargne la wax du woo demee pour décompter sa compte booba loo fa épargne wu doon doo ko fa fekk kon képp ku la bugg a tele jaamu yàlla sa njàpp gu bari gi ngay def gaaf la gone du bari lu muy jàpp daf la bugg a génneeg sag màkka gi gàddaayal conseillam yooyu dem Madina yàgg-yàgg di nga ubbi màkka danañ xam ne njëriñal njàpp bala ngay julli njëriñal def loo baax lii lay ki kon yooyu benn entre parenthèse la buñ buggoon dugal ci Nawfal ak yonent bi am na nag ay wax yu bari yuñ ciy wax muy ay wax yoo xam ne existé wut waxuma la ko pour jaxase la mais pour ëllëg soo ko déggee ndax fi mu toll réseaux sociaux bi lu ne ñu ngi ko ciy wax noonu islam yi ñu ngi taxaw pour weddi yonent yàlla Muhammad ñii ne nañ ab sàmm la woon bu doon sàmm la woon gaa sàmm na mais yàlla diine ju réy jii di islaam alxuraan bii ak li ci nekk ci xam-xam nettali dëmb ak tey ak ëllëg ak ay kawteef ak mujisa bi mu dox ku wax ne sàmm bu doon sàmm la gis ay nasaraan maanaam ay chrétien ñu waxtaan ak moom mu ñëw oote ak yonent loolu dafa yéen wut maanaa yàlla di ko seetaan te xalaku ko yéen wut maanaa ñenn ñi ne Nawfal moomu chrétien la woon jàngoon na tawraat bu Muusa jàng injil bu Isa moom moo jàngal Muhammad ñaari téere yooyu mu formé alxuraan du dëgg foo ko déggee du dëgg ndax yonent fii jiitu woon kenn ku ci nekk dawut ne dangay jàng téere yonent bala jiitu woon formé ca loola ab téere déedéet Muhammad ummiyu la woon mënu doon liir mënu doon bind te ñaari yoon la gisee Nawfal la toog ak moom Nawfal dee ci dundam ñaari jotaay yooyu mun nga ci jàng tawrat ak injil te moom jàngul arab nu mu ko koy jàngale te Nawfal dawut Jibril dawut yàlla mi wax sa nuqi ko falaa tansa danañ la jàngal doo fàtte Nawfal yeggul foofa kon nu mu ko mën a solee loolu yéen wut maanaa ëllëg soo dajee kuy wax loolu romb ko te xam ne ay waya waya lay wax waxu picc lay wax xikmatu nag bi ñuy génnee ci julleeg njàpp yi ak yii ñu lay wax ci koor ak ci laylatul xadir ak alquran ak yéeg géeg wàcc gi mooy xam-xamu sufiyanke yi tuuti lañ ci bëgg a ñam tey yonent dafa wax ne man amila képp ku jëfee bi ma alima aw rasawullahu ilma ma lam ya'lam ilmun ma lam ya'lam ku jëfee lim xam yàlla dan na ko donnuloo xam-xam boo xam ne xamut ko woon maanaam yàlla dana ko jàngal lum xamu doon xam-xam boo xam ne wiraasa lay doo rek benn ci yóliyu benn ci ab yónent benn ci jaamu yàlla bu baax xam-xam bam yaloon rek yàlla tibb xam-xam boobu rek jox la ko te loolu lu mën a nekk la ndax al ulamaa warasatul anbiya loolu la yónent wax borom xam-xam yi ñoo donnu yónent yi donnuñ ci ñoom dërëm donnuñ ci ñoom mbubb donnuñ ci ñoom soxna donnuñ ci ñoom alal donnuñ ci ñoom dara lu dul xam-xam ba yónent yooye yoroon di ca oote sooy nag nubuwa kon loola lañ am wiraasa kon moom la yónent bi waxaat fii da nga wax bu baax a baax kon jëfee li nga xam dafa am solo waa ji nag suy jëf ci lim xam bu mu sukkandiku ci jëf ji na sukkandiku ci yàlla moom lañ wax ne min alaamatil itimaadi alal amali nuqsaanu rajaayi inda wujuji zalal ngeen déglu bu baax
yéen ñi am xam-xam yéen yor ay diplôme borom xam-xam yi dañuy wax ne bokk na ci liy won ne waa ji dafa sukkandiku ci xam-xam bi waxtu wu ci tarxiisee da ngay gis yaakaar ba mu amoon ca xam-xam ba wàññeeku. yow technologie nga jàng nga def ci benn faux pas yaakaar gi nga amoon ci sa xam-xam boobu day xaw a wàññeeku su boobaa yow c'est parce que yow déception lay doon ci yow bi ngay liggéey da nga sukkandiku ci xam-xam bi sukkandikuwu ci yàlla. su dee da ngaa sukkandiku ci yàlla njuumte bu ci am da ngay nangu ne yàlla la day tax nga delluwaat ginnaaw xar dawul dafa uuti doole yaa ngi dégg delluwaat mbir mi yàlla xam ne du yow mooy ki xam lépp mooy ki mat mais njuumte mënta ñàkk ndax ma Abdul Aziz Dabakh daana wax ne al insaanu mahalu nuqsaan doomu aadama dañ liñ ko liggéeyee dafa manqué kon mënta mat loolu nag ñaare yenn tubaab yi looloy andi ñuy xaru moom lii jomb naa def li parce que erreur bi waruloon am parce que ingénieur la boo xam ne ci wàllu bâtiment wala ci wàllu maanaam or wala ci wàllu pétrole wala ci wàllu nangam wala ci wàllu nangam li erreur bi mu def ni warul def mu jaral ko xaru wala mu démissionné kooku dafa sukkandiku ci xam-xam sukkandikuwul ci yàlla bi muy liggéey te moom moo gën xam-xam bi parce que xam-xam bi mbindeef la mooy mbindeef xam-xam bi mbindeef la moom muy mbindeef te moom xam-xam bi moomut ko kon loolu dafa war a yokk ci moom gëm yàlla sufiyanke yi ñoom nii la ñuy dundee moom la ñu uteeg ñooñ zaahir ci xam-xam moo tax amuñ problème ci loolu suñ fakastaloo rek dañuy jógaat waaye nangam warut maa dal parce que man maa am diplôme nangam jàng naa nangam ci xam-xam bi nga sukkandikoo ci yàlla loolu mooy al itimaadu ala shay'i sukkandiku ci yëf yi wal istinaadu alayhi mooy da nga ciy wéeru yow ci loolu ngay wéeru moo tax ñaari su keneen andee lu ëpp li nga andi rek nga xeeb sa bopp wala nga weddi ko problème bi am tey looloo ko andi waaw day am ci diina ji sax waaw wala amalu harakatul jismi gis nga xam-xam mooy yëngatoog yaram bi mooy yëngatu yaram xam-xam mooy yëngatu yaram awil qalb wala yëngatub xol des na de da nga wax ji bu baax a baax fa in taharaka bi ma waafaqa sharia waxtu wu yëngatoo moom jëmm ji lu dëppoog sharia ñu tuddee ko diine maanaam tuddee ko topp yàlla lañ koy tuddee kon liggéey ay xaaj la daf liggéeyu yaram bi ay xaaj la waxtu wu yaram bi liggéeyee yëngatu ci loo xam ne dafa méngoog sharia loola topp yàlla lañ koy tuddee booba yëngatu am na beneen yëngatu su yëngatoog loo xam ne dafa uutee sharia mooy yàlla lañ koy tuddee kon nag fexeel sa jëmm ji lépp lu muy yëngatu na dëppoo ak sharia mu tudd topp yàlla su uuteeg sharia rek mooy yàlla lay tuddati liggéey nag ci ñooñ fan na ci funuun yi ñoom dañ koy xaaj ñetti xaaj amalu sharia wa amalu tariqati wa amalul haqiqa ñaari yëngatu la muy sharia ak tariqa ama haqiqa moom beneen liggéey la danañ ko détaillé lu ñu ci temps bi may liggéeyu islaam ak imaan ak ihsaan
liggéeyu sharia mooy islaam, liggéeyu tariqa mooy iman, liggéeyu ihsaan mooy haqiqa mooy ihsaan. kon dafa am islaam, am iman, am ihsaan. da nga wax ji bu baax a baax. léegi nag comme shariatu moo tolloog islaam, tariqa tolloog iman, haqiqa tolloog ihsaan, dañuy wax ne jaamu yàlla ak mooy amalul ubudiya wa amalul ubudi ay alhuriya islam la. da nga libre pour def ko yow góor bi. mu am amalu ahlul badan wa amalu ahlul wasat wa amalu ahlul nihaaya. am na ñoo xam ne seen liggéey yépp ci yaram bi la, wala boog ak tàmbali la boog ahlul bidaaya, ak ahlul wasat ñi nga xam ne ci digg bi lañ ne, ak ahlul nihaaya ñi nga xam ne ci fond bi lañ ne. dafa am ñoo xam ne seen liggéey tàmbali la, am ñoo xam ne seen liggéey dafa diggu doomu, am ñoo xam ne seen liggéey mooy ak daytal. fa sharia mooy an taabudallah ngay jaamu yàlla, wa tariqa an naqsidu mooy nga jublu yàlla, ama haqiqa nag mooy ngay gis affaire yi, ngay gis. déglu leen wax ji bu baax. julli, or, génne azaka, aji makka, shahadataani, loolu mooy sharia, mooy jaamu yàlla. tariqa mooy da ngay jublu yàlla, parce que tariqa yoon lay firi, mooy ki jëm ci yàlla. fale waa ji da doon jaamu rek, borom tariqa nag moom dafa jëm ci yàlla, mooy kooku dafay gis yëf yi. moom day gis. ki nga doon jaamu ci sharia da nga pare pour dem ci moom ci tariqa, ku yegg gis ci haqiqa. bàyyi na ngi dégg wax ji bu baax a baax. kon dafa mel ni dañ ne la sharia mooy day baaxal zahir, lii dagan lii araam, ñuy def li dagan bàyyi li araam. sàcc araam na ñu bàyyi ko, agressé araam na ñu bàyyi ko, jëw araam na ñu bàyyi ko, njaalo araam na ñu bàyyi ko, fen araam na ñu bàyyi ko, jëw et cetera. muy organisation boo xam ne dañuy mun a dund ci jàmm ak salaam, kenn du yàqal kenn, kenn du tooñ kenn. loolu mooy rafetal zahir, mooy tariqa. xaw ma sariya. wa tariqatu islaahu damair, tariqa nag mooy yow li nga bëgg ci sa xol bi da koy baaxal, parce que kenn ku nekk am na luy ñuxi ci xolam bi. da ngay dem pour yéwénal loola, pour baaxal loola, maanaam pour réparer xol bi bokk. ama xaqiqa nag mooy li la faddu woon moom loola ngay sellal. ajana gisoo ko woon, alaxira gisoo ko woon, xamoo woon malaaka, xamoo woon dund, xamoo woon dee. yaa ngi dégg yàlla ne woon ne dafa feeñ, dafa nëbbu. léegi nag naka la nëbboo xam nga ko, nu mu feeñee xam na ko. yàlla dafa njëkk moo mujj, xam nga njëkkam gi, xam nga mujjam gi, xam nga luy asal, xam nga luy abat, maanaam début ak fin. xam nga luy siraat, xam nga luy yowmal qiyaam. wa islaahul jawaahir bi salaasati umurin, dem nañ ci sharia, dellu nañ ci sharia muy islaam. moom ñetti xaaj la. loolu maa ngi ko njëkk a liire ci téere Mawlana Cheikh Assane Deme.
nee na sharia tawba la taqwa istiqaama ñetti branche yooyu la def. sharia mooy tuub, dama doon jow bàyyi naa jow, léegi ragal naa yàlla ndax li nga tuub dootoo ci dellu, kon am nga taqwa. comme tuub nga, man de ma doon tux bàyyi naa tux, daaw ma julli léegi damay julli, tuub naa. gëwuma woon yàlla léegi gëm naa ko, damaa tuub dugg ci islam. tawba mooy premier escalier bi. ñaareel bi su ku jógee ci tawba nekk soo tuubee nekk da nga war a ragal yàlla, taqwa moo ci war a topp. kon la nga doon def yàlla tere ko dootoo ko def, loolu mooy taqwa. li yàlla santaane woon daawoo ko def yaa ngi koy def, loolu mooy taqwa. lu ci topp da nga am istiqaama, jub nga. comme tuub nga, ragal nga yàlla, jub nga, sharia ngi noonu pare na, moom loolu rek la mën ci yow. sharia muy islam, loolu rek la mën ci yow, mooy sharia. léegi na nga dem ci imaan, islaahul qulub bi salaasati umur, moom dina baaxal xol bi, mais ñetti yëf. xol bi la amal affaire, muy imaan, ixlaas, sidqu, tumaaniina, moom ñetti branche yooyu la am. liimaan moom ñetti yooyu la am, moo toroog tariqa. ginnaaw bi waa ji gëmee, gëm gi ñett la ko war a jural laa la wax, ñetti branche. sellal yàlla mooy wéetal ko, dootoo ko bokkaale kenn. li xaw nga nag ne moom nangu ne moom la, dogalam la, mu neex wala mu naqadi, da ngay xam ne dogalam la. sidqu mooy dëggal, wéetal gu nga ko wéetal du am sikki saka ci sa xol bi, da nga ciy booleeg dëggu. tuma nii na dal ci yàlla, nga xam ne yow benn xew-xew moo xam lu bu neex la munu la tax a beew, munu la yóbbu fenn, lu métti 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 doo caalit, dal nga yow ku posé wu nga fi mu toll nii. loolu la imaan mun ci yow. beneen bi nag mooy ihsaan bi tolloog xaqiqa, moom ñetti doom la am: muraqaba, mushahada, maarifa. muraqaba mooy mbir mi da nga koy, yaa ngi dégg, da nga koy topp, yaa ngi wëttu mbir mi. siraat nga topp siraat, yaa ngi defi muraqaba siraat. lu ci topp mushahada, nga wër siraat bu gis ne lii mooy siraat mu ngi nii, parce que mushahada looy gis la. waaw comme ni ngay seetaane télé bi di ko suivre. waaw li nga topp nag bu teg ci sa bët, maarifa moo cay topp nag, xam ko foo ba ko yegg nga kako ji li nga suivre, seede ko di ko xool, xam rek moo cay topp. kon ñetti doom yooyu la aqiqa am, muy ihsaan, muraqaba, musaahada, maarifa. kon yii kenn ku ci nekk dafa am lu muy liggéey ci jëmm ji. yow nag soo yemee ci islaam kese du sotti, soo ci boolee tariqa mu tane, waaye soo ci yemee du sotti. pour nga yegg dëgg il faut nga boole islaam, ihsaan, yaa ngi dégg, imaan, ihsaan, door a yegg nag fi nga xamante ne foofu lañ soxla. kon sufiyanke yi ñi sos maarifa di xam yàlla, fii lañ bëgg a yóbbu jaamu yàlla yi. te fii nag mooy affaire bi, départ nga njaafat, yegg nga croisement, islaam a ngoog, wiire nga, wàccee nañ la gaaru ceer, imaan a ngoog, dugal biir Kaolack nag di xool mbedd yi, parce que muraqaba lañ la waxoon, parce que Kaolack moo la taxoon a jóg. bi nga départ dem ba croisement nag wiireel,
jël yoonu fan yoonu Kaolack parce que sinon soo jaaree yoonu Nioro nga jëm ci yàlla nga jëm tariqa loolu la nga wiire uuti Kaolack soo yëgee Kaolack nag gaaru ceer lañ lay wàccee mooy iman gëm nga ne nag Kaolack a ngi nii waaye soo fa yemee di sotti de da ngay dem nag biir Kaolack mooy Kaolack yi nga doon dëgg nag nga wëri Kaolack koñ par koñ di gis koñ yi xam Kaolack nag loolu mooy muraqaba mushahada muraqaba mooy stop waaye affaire bi di ko wër soo ko wëree gis ko mooy mushahada teg nga ci gitee ŋaas soo ko gisee nag xam ko mooy maarifatu haqa qadrihi wa miqdaaril azim aqukum fillah idistura ala saniyu kullu amin wa antum bi xayrin